ñoo ko ko may nag 7 ans après amuñu lu ñu fayee lu dul rek di invalider suñu liste di invalider la liste de Maguette Seck Maguette bi nga xam ni li mu mën si Pikine li mu xam si Pikine meeru Pikine bi xamu ko mu waaye nag meñum kanam borom a koy fajal boppam maire moomu ñu indaale tey Macky Sall xam na li bés bu ñàkk am fii à Pikine Pikine ñëpp na ba yëmbal waaw ndax en 2014 en 2012 doon nekk Géejawaay nar dem yëmbal mais gars yi nekk foofu ni ko bul ñëw yëmbal soo ñëwee sëñ Mansour da la éclairé la ay gaawam lañ na loolu nag dañul ba bésu tey bi moo tax ma bëggoon leen ñaan bëtu élection yéen ñëpp na ngeen jóg dem voté Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi ngeen di votel yéen ñëpp yéen ñëpp ñu jëlul carte leen jël carte moo ñuy fal de waaye bu leen toog naa du mukk daal ñuy seen pexe defaree na ñëpp jëli seen carte téye ko su bés ba ngeen votel ko moom merci wóolu nañ ko incha allah yàlla
ànd ak le maire Yewwi Askan Wi waa Pikine Nord ànd ak Serigne Mansour Sy Djamil waa Pikine Nord nee nañ góor jigéen ba am Sénégal ak Yewwi Askan Wi góor jigéen ba am Sénégal rek ak Yewwi Askan Wi. fii mooy koñam fii mooy këram te papaam yaayam mi ngi ne la taxaw l'espoir de Pikine Serigne Mansour Sy Djamil def dara daaw na ñëw ci Pikine Est yow yaa fa ne sama taalibe yéen amoon waa ba ci nekk coalition Yewwi Askan Wi la ñu nekk keneen ku leen wax leneen daf leen a nax keneen ku leen wax leneen ñu di coalition Yewwi Askan Wi ak maire Maguette Seck le maire du département le maire par la force du département de Pikine ñoom ñoo fi ñëwoon seet si waa coalition Yewwi Askan Wi waaye seet si population Yewwi Askan Wi waaye Sénégal ak Yewwi Askan Wi ñoo bañ troisième mandat du doom Yewwi Askan Wi mooy tax lu baax yi baa ngi nii kii mooy parti bu baax Yewwi Askan Wi dañoo war a libéré dañu libéré keneen kii mooy suñu yaakaar dañu libéré Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi Sénégal ak Yewwi Askan Wi ala yaakaar Mamadou Gueye ala yaakaar Mamadou Gueye ala yaakaar Mamadou Gueye Yewwi Askan Wi Pikine Nord nee na Yewwi Askan Wi ànd ak Serigne Mansour Sy Djamil Yewwi Askan Wi lañ wax ànd ak Serigne Mansour Sy Djamil Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi Pikine Nord Yewwi Askan Wi
kenn ku ne yàlla yàlla doon ci sax ñëpp waa Pikine Nord vraiment sant ñu ngi kenn ñu ngi sant seen taxawaay rafet na seen adoon ko am naa kontaan na vraiment ñu fekk ñëpp benn bi ñu ñëwee askan wi la fekk bi ñëwee askan wi kër bu baax baa ngi kër bu koy falee nii kër bu fi jëlee ndaw waaw ndànk seen bés yi ñu ngi rek teew waaw waaw
Jangan baik kamera mai, ada satu. Le grand maire. Italian sa boutique la ñii say boutique la voilà. na ngeen def jaam benn kaas kafaay. Jaa ngeen jëf.
kooku man lay xalil café gi mbooloo mi nu ma koy dégg rek saa yow waaw xale yi nangu leen ñaan yàlla ak seen ñaan ak mbooloo xale yi nangu leen ñaan. amiin yaa rabbal amiin amiin ñëw jël ci barkeerlu wala la loxo
moom ci ambassadeur yi la bokk. sama jeune frère. ndax kenn ku ma ko joxal kayit bi moom it mu xam ne. am na yéen a rek ci wax dama ne ko sa candidat bulletin bu ko sànni yàq kàtt la ba war a dund daal xam nga. di remercier aussi suñu kilifa sëñ Mansour Sy Djamil. Il représente beaucoup de choses dans la coalition Yewwi Askan Wi tey moo bàyyi yitteem bàyyi léppam poussièreal dox poussièreal ay dàllam ndax uniquement dénoncer lu xew ci biir commune bi lu xew ci biir département de Pikine mooy coalition Yewwi Askan Wi au niveau départemental ñu écarté listam te c'est fait